benen bi ci dess kérok dama wax ni autodiscipline spirituel manam nga régler sa digënté ak sa borom régler itam sa digënté ak suru mais tay biñuy aborder moy gis nga yalla nim la denké ru non la denké jëm yaram kon so autodiscipliné sa bir ba paré sa ru da ngay discipliné sa yaram ndax ru gi la yalla denk ci yaram la ko duggal kon bokku na ci ni ngay autodiscipliné sa bop moy sa yaram ci la bok té damay wax ni aucun médicament ne vaut une bonne hygiène de vie bokku na ci autodiscipliné wu moy ñu am une bonne hygiène de vie manam set julit nit da ngay set julit da fay set da fay set yaram dañ koy setal julit da fay set xalé bokku na ci autodiscipline da nit ki da ngay set nit ki sa gimmiñ dang koy topato ci autodiscipline la bok sa yaram dang koy sang ba mu set julit bok na ci autodiscipline nga gor gorlu di xéñ lu neex way amna lo xamne dafa ñaaw nak ci julit limay wax du problème moyen du problème affaire tubab julit da ngay set ñun bari na luñuy wax ñu naan yefi tubab la du yefi tubab la civilisation augmente la valeur de l'homme nit ki da ngay set bokku na ci hygiène de vie itam li ngay sol nit ki julit bokku na ci autodiscipline nit ki da ngay sol lu solo bokku na ci autodiscipline nit wax deug yalla da ngay sol lu yiw yaronte bi wax nako sallallahu alaihi wasallam ibnu abbas mo ñuko indil reub na yaronte bi reub na goor go xamni su solo suy dox du ñew dañ nan ndaw se kan la lolu bokul ci autodiscipline goor da ngay soli fi goor mune itam reub na yonent bay wax jigen bi nga xamni day solo di dox di ñew ñu naan wax je kana wallahi ibnu abbas neen lolu yonent bi genee na ci nit keureum sidina omarit genee na ci nit keureum so degge sang bi naan wala talbasu ila tayyib baylay neena ali salatu wassalam de len solu tey manam li nga sol na dagan tabaski jotna korite jotna nit ñangi solu fokk ma solul ak numu ko meuna amé baxul sonol sey wayjur ci solu baxul solu yi wadi baxul ma nga deg serigne magou diko wax jeund tissu bo xamni 75000 te tissu bi soko bolé ngepp ko ci sa loxo ci lay yam soko solé li ëpp sa yaram ne ci biti bokul ci autodiscipline hygiène de vie itam nit ki li ngay lek ak li ngay nan de ko set wala takulu ila tayyiban wala tashrabu ila tayyiban gis nga baat li bay lay wax dafa am spiritualité li ngay lek ak li ngay nan na dagan waye nak lumu dagan fexel ba bum la lor liggey nga ba werde ñu fay la fukki junni xam nga lew la nga dem jënd ci kaani fukki junni kaani lew na la lek ko dalay lor
kon ñun wax wax joju fuk ñu xootul ko buñu yam ci taala na lew rek waye bu mu la lor waxna ko ba tay hôpitaux yi le sofa démé 75% fièvre yi fay indi nit ñi ci lek gi la ak nan gi xorom su upp sucre su upp nin nin gu upp kané gu upp baxul waxtané na ko ciaru ba tay dé len nan ndox mu bari fi ko séti kërëm ko la séti sa kër nga tajal ko ndox mu ne ki xamul teranga té wallahi daf la terang ndax té c'est la meilleure boisson au monde ko fi séti mu tégal la fondé wala ruy mu ne ki xamul teranga té loloy teranga ki la bëgg daf lay bëggal sa wir gu yaram té bir kat ñetti xaj la nga koy xaj bi pour li ngay lek bi pour li ngay nan li ci dess nga bayyi ci ngelaw lo noyé mais su fekké ñetti xaj yépp dang ci def lek ndox mi fu mu jëm ak ngelaw li hygiène de vie wow bokku na itam ci hygiène de vie yaram dañu koy yëngal sport ci autodiscipline la bok sédentarité baxul yen ngay top yaram dañu koy yëngal so dawul so deful marche mais nekkal ci kër gi di yëngu nekkal ci kër gi di yëngu pigine nga jël jarul jël super doxal yaram dañ koy yëngal